dañoo war a roy ci ñeneen ñi. kenn ku nekk ci ñun ak ku mënti doon am na kenn fenn bu nekkul benn nit ñu bari wala bu nekkul nit ñu bari waaye kenn rek bu ñuy xool di wax damay ñaan mel ni moom te xamuñu sax lu ñuy dund. wala ñu xool keneen beneen yoon ñu xalaat dama bëgg mel ni moom te xamuñu lu ñuy dund. looloo tax benn boroom xam-xam mu wax benn bés ci jàkka nit ñi jafe-jafe yi ñuy dund yàlla rek moo leen ko jox, ñoom rek ñoo ko moom. su ngeen amee jafe-jafe yàlla xam na ko moo leen ko jox, seen jafe-jafe la. nit ñi dañ ko doon laaj mu ne dama bëgg ku nekk ci yéen bind fukki ci jafe-jafeem boo leen paree ngeen dugal ko ci mbaxane bii. jàkka bi yépp képp ku fa nekkoon ñoom ñépp bind dugal ko ci mbaxane mi ba ñépp paree mu ne dama bëgg ku nekk ñëwaat tànn ci mbaxane bii benn këyit boo leen ko jàngee ngeen bég ci jafe-jafe yi te ngeen jël jafe-jafe yooyu def ko seen bos. loolu lu muy tekki mooy da ngeen war a am jafe-jafe seen àdduna, da ngeen ko war a am. ku ci nekk bind nag jafe-jafeem, jafe-jafe yépp ngi ci këyit, ku ci nekk def ko bind ci këyit, lépp ngi ci mbaxane mi. ba ñu ñëwaatee ku nekk jël benn këyit yi ay jafe-jafe yu rëy la, mu tànnaat beneen, bii moom moo gën a rëy bu njëkk bi. an sa mbos xaar ma jëlaat ko. naana ngeen mbir mi kon mbir mi xéewalu yàlla la. xéewalu yàlla mooy seen fukki jafe-jafe yàlla yéen rek la ko bindal. yàlla xam na ne di ngeen ko jàll. boo leen xamoon jafe-jafe waaju toog seen wet doo leen bëgg am ay jafe-jafeem. bëgguma ay jafe-jafeem, yàlla joxuma leen, mënuma leen lijjanti. xam naa benn wala ñaari jafe-jafe yu ngeen am moom amu ko. dafa mel ni dund bu neex la am waaye xamu leen ko sax. du noonu la, am na yeneen mbir yoo leen xamul. amoo leen jafe-jafe bii, xam naa ñoo ngi am jafe-jafe màggataay. yal nañu yàlla subhaanahu wa taala yombalal. gis ngeen ne li ñuy war a waxtaanee la, dafa nekk loo xam ne dañ ko soxla bu baax. ma jeexale ci ñaari mbir sa mbokk yi. boo leen amee jafe-jafe xaalis, jafe-jafe bu mënti doon, am na pexe bu am solo bu leen mën a jàppale. mooy lan? jàppale ñeneen ñi. lu yéeme. kaana allaahu fi awnil abdi maa kaana al abdu fi awnil axiihi. xaris baa ngi wax yàlla du bàyyi di leen dimbale soo leen nekkee di dimbali keneen. ñaata ci ñun am nañ ay jafe-jafe, lépp man la, man rek. boo leen ko amul sax lan moo leen di tere reetaan ci kanamu keneen? reetaan boobu mën na ko dimbali mu fàtte ay jafe-jafeem. ngeen nuyu keneen asalaamualeykum, na nga def sama waa ji. jox leen àq, ndax dañoo am solo ci kanamu yàlla, dañoo am solo. boo leen di nuyu kenn xool leen ko ci bët, nuyu leen. dañoo war a bég seen biir xol, ndax lii nuyu islaam dëgg la. loolu jaamu yàlla la, jaamu yàlla la. kon kenn mënul wax dama ndóol, mënuma bokk ci waxtaan. waxuñu fi waxu xaalis saa su ne. lu gën a am solo jox nit ki xaalis mooy wan leen jikko ju rafet, nite ak dëggu ak ñoom. kon incha allah jafe-jafe bu ñu war a liggéeyaat la. dañoo war a gën a baax sunu biir.